moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina yéen gaay nga xam ne amano gëm nañ alquran man yartaddi képp koo xam ne murtad na minkum ci yéen an diinihi walis diineem ja fa sawfa yaati xalsi naa andi laahu yàlla bi qawmin ci nit ñoo xam ne yuhibbuhum dana bëgg leen moom yàlla nit ñoo xam ne wa yuhibbunahu danañu bëgg yàlla nit ñoo xam ne azillatin ñu ñëwenti la ñuy doon alal mu'minina ci way gëm ñi aisatin ñu tar lañ aisatin ñu xiis lañ doon alal kaafirina ci xéeféer yi nit ñoo xam ne yu jaahiduna nu jihaad fi sabilillahi ci diine yàlla ji wala yaxaafuna duñu ragal lawmata laa'imin yedd ak ku leen yedd daalika loolu nag fadlullaahi ngëneelal yàlla yuuti moo koy jox man yashaaw ku ko soob wallaahu yàlla waasixun ku yaatu ngëneel la alimun xamaa kon la xam nga nit ñi bokk ci ñi yàlla wasafee melo yi ku ca bokk war ngaa bàkkoo sant yàlla mooy koo xam ne yàlla ci boppam moo wax ne maa la bëgg ñaareel bi yàlla seede na ne yow tamit bëgg nga yàlla ñetteel bi ku am ak ñëwenti ngay doon ci jullit ñi ku xiis ngay doon ci xéeféer yi foo toll yaa ngi jihaad lu yëkkati diine yàlla ji ci sa alal ci sa kartan ci sa xam-xam ci say moyen ci say xelaat te faalehuloo ku la xas ak ku la tagg moom nga xemale képp fa mel ni sax ki lay xas dafay mujj mel ni ku lay tagg te mel dafa lay xas mu ne xam nga ne loolu jikko yooyu ku ko jikko woon nga ne la yàlla rek moo la ko mën a may yàlla nañu ko yàlla defal ba ko yonantu bi waxee nag junj na ñetti famille wax na ko ba pare ba mu ko waxee pare mu ne loolu de waa yaman la mu ne lii waa yaman a ko moom yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin ala almuminina aisatin ala alkafirin mu ne waa yaman mu toogaat ba ci kanam abu musa al ashari yu toog mu ne abu musa al ashari yu mii nitam ñoo moom melokaan wi mu toogaat bilaal toog suñ mbokkam nit ku ñuul mu ne bilaal nitam ñi ñoom moom melokaanoo wi waaye boo ko bëggee dégg li yonent bi wax yépp dëgg la dafa bëgg a wax ne ku melokaanoo melokaan wi rek ak koo mën a doon bokk nga ci melokaan bi ku ko melokaanoo rek waaye xam nga nag ñi ko melokaanoo te nekk nit ñu ñuul dañoo bëri ñi bëgg yàlla te mosu ñoo gis yonent bi mosu ñoo gis ku ko gis te boo leen tuddee yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñu sotti seen bët yi commencé jooy